dal leen ak jàmm coowal nag homosexualité bi ci réewum Sénégal nag ak criminalisation ba coow la nag pund ba wuréegul ubbil yéenekaay bi de l'Observateur nee na Moustapha Niasse nag muuse na débat boobee jëm ci wàllum ngóor jigéen ci réewum Sénégal terme yi ñu jugé ambigu nag ci lettre bi nga xamante ni si président assemblée nationale daal dina koy dëppati rek ci député yi nag moom la mu xamle nag ne boo moytu nag daanu amal ab saisine ci conseil constitutionnel ubbil yéenekaay bi de l'Observateur le mandat yéenekaay xëy dikkaat nag ak révélation yi nga xamante ni élection locale ñu dal dee génn nag Bougane Gueye Dany dal dina koy def Bougane Gueye Dany moom tracé na ab ñetteelu waawoo xamante ni si ngir waajal élection législative yi ñu dëgmal ngir rek tabuk député yi coowal militaire ak attaque bu nga xamante ni moo am foofee naka ca campagne Kambagol foofee ca Gambie naka armée bu Sénégal naka mooy confirmé ne prise d'otage boobee am na lu toll ak juróom-ñaari militaire yu Sénégal daal waa MFDC di rebelle yi naka daal dinañu téye ci jamono ji waaye naka kenn ci ñoom amul benn jafe-jafe ñoom ñëpp naka ñu ngi ànd ak seenu bakkan kàkkataar yéene kaay dikkaat ak héritier bu nga xamante ni si daanaka kenn du ko dégg kenn du ko gis héritier dans l'ombre la ko tuddee mooy doomu président de la république di Amadou Sall moom mi naka daanaka li coow li bëri yëpp kenn déggul ko si mu yëy yàbbi waxul dindiwul tekkiwul deful lii defu kay ba ñëpp di ko waxtaane si jamono ji ubbil yéene kay bëri Sud Quotidien ca la bokk mooy grève yi nga xamante ni si syndicat d'enseignants yi ñoo ngi koy amal ci njàng meeg njàngale mi loolu yëpp naka tourmanto bu yàqoo la met tax naka ku nekk jaaxle élèves yi ne déeta waaye fi ñu doon dañoo bëgg a jàng faaw rek état bu Sénégal fexe rek bu waxtaan ak syndicaliste su ko defee nag ñu mën a delluwaat ci l'école yi ndax ci jamono ji nag at maa ngi dem ci waxtu yi ñu war a jàng naka boo moytu dina fi gën a néew G20 CUSEMS SAEMS ci jamono ji nag neem na am mouvement constat d'humeur rek état incapable de respecter maanaam ci jamono ji état bu Sénégal dafa tëlëlër ngir rek fexe ba sàlloteeg ak la mu xaatimoon yooyu syndicat ci atum 2018 ñii nga xamante ni si ñoo di ndongoy ak seenu waajur nag ci jamono ji tiit ak jaaxale dëgg moo lalu seenu ndot ndax ci jamono ji xamuñu seenu ëllëg doom fan laay mujjee école privée ci jamono ji moom ñoo ngay def ay frais malaise yoo xamante ni si ñoo ngi ko def ci élèves publics yi ubbil yéenekaay bi enquête yéenekaay xëy enquête naka ba gis crise scolaire bi neen daal l'école en ébullition ndax ci jamono ji naka cin wu tàng la fépp ay baax fépp a tàng syndicaliste yooyu yéenekaay bi neen la ñuy sàkku rek moo ñu fexe rek ba càmbaraat système de rémunération bi waaye itam indemnité bu 400 millions nga xamante ni état bu Sénégal accordé woon na ko ak inspecteur de contrôle du travail nga xamante ni moo indi ab xiini mii ne dëgg si biir G7 ci biir yéenekaay moom naka moo ngay lim yi nga xamante ni moo di manquement yi lii motewul naka loolu yëpp naka yéenekaay bi xëy na koo taxtan ñi ci jamono jooje moom élèves yi ñoom soobu nañu si làng gi ngir rek fexe ba génne seenu naataango yi nga xamante ñoo nekk ci école publique yi ngir fësal seenu maire Walf Quotidien moom wax ci leneen ci wàllum politique tax nga xamante ni si law xeeñ naka neexul ndax yéenekaay bi ne naka am na loo xamante ni moo ngi xeeñ ndax jëmuñ rek ci guerre dàqaat élection législative yi ndax ci jamono ji nga xamante ni ñoo ko war a organiser ñoom ñëpp nag jàpp nañu fi ñu toll nii dañoo war a amaat beneen taxawaay ngir gën a préparer élection yi ndax li ñu génnee ci élection locale yi dalul seen xel ci jamono joojee moom wàllu Sénégal moo ngay xool naka ban tànk la war a taxawee fi ngir rek mun a am ndam ci législative yooyee loolee tax yéenekaay bi di Quotidien ne union de l'opposition pour législative loolee naka moo nekk défi bu wàllu partisan yu Abdoulaye naka moom dañoo bëgg a imposer rek ngir rek fexe bu cohabiter ak waa ku jege su ko defee naka élection yi ñu mun cee amu ndam ci kanamu Macky Sall Vox Populi xëy dikkaat naka ci vainqueur local yi nga xamante ni yenn ci commune ci Dakar am nañ ko ne ne la revanche des bannis du PS maanaam ñi nga xamante ni si PS la ñu nekkoon ñu dàqee leen foofee ñoom ñëpp nag ci jamono ji amees nañu ndam bokk na ci Khalifa Ababacar Sall Barthélémy Dias nga xamante ni l'étoile montante la ko yéenekaay bi tuddee moo mettre en kaw ki nga xamante ni si moo di Diouf Sarr Bamba Fall naka l'invisible baobab de la Médina borom Médina docteur Babacar Diop le philosophe qui a rendu fat le mburok sow maanaam tas na mburok sow foofee ca Thiès Seydina Issa Laye Samb la consécration de battant ñooñu ñëpp nag nekkoon ci parti socialiste ca ñu génnewu leen fa ci jamono ji naka jël nañu seenu revanche door gaañi taxaw ci kaw la tribune yéen kaay naka ne coppet naka waxaati li nga xamante ni si moo ñeel wàllum njàng ak njàngale naka la mu xamle moo di Bougane Gueye Dany ci biir yéen kaay la mu wax rek moo di président de la république say doom ñoo ngi lay déglu faaw rek nga gaaw taxaw leen ngir rek mun a saafara grève bi nga xamante ni si mooy lompoñal njàng meek njàngale lii Quotidien ak Yewwi Askan Wi nee na boo moytuwul naka danañu tàqalikoo de ndax ci jamono jooje Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñoom ñoo ngay xëccoo kan moo war a nekk rek leader bu Yewwi Askan Wi posture Serigne Mansour Sy ak Barthélémy Dias ci loolu lépp naka yéen kaay bi xëy na koo fësal di lii Quotidien ca Parcelles Assainies ka fa jeexal ci wàllum politique nag mooy Moussa Sy gannaaw bi nga xamante ni si dóor nañ ko fa dóor yu métti foofee nga xamante ni moo di Parcelles Assainies wàllu fin son mea culpa ndax génn na ndax goneek Abdoulaye Wade moom deltu nañu ginnaaw ngir rek fexe ba lëkkaloo ak ku jégi ngir élection législative ñu mun ci am ndam tàggat yaram ni ki ëllëg naka Sénégal war a tàkkaarloog naka ki nga xamante ni moo di Burkina Faso ci demi-finale yi Sadio Mané l'indéspinable munta ñàkk naka ci li nga xamante ni moo di équipe bi noonu la ko yéene kaay bi stade xëy fësale ndam la ñuy xaar lu doy waarati benn soxna moo fa faat benn magam bu góoram gannaaw bi nga xamante ni si ab paaka la ko bojj mu ñàkk bakkanam loolee nag la ko sabab moo di benn xuloo boo xamante ni moo leen jote woon loolee nag mujjee ci ab faatu bakkan ay waay chaque jour ak faatum bakkan cay Sénégal fu ñu jëm ak ñii